Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca kane. dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng suuratul Ixlaas ñetti yoon mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal mu ngi ci risaala ibn abi zaydin baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illa wallahu akbar ñeent ñooñu la ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon subhaanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illa subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha ba muy ñeenti yoon astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mu ngi ci wirdu tijaan yi fukki yoon allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri zalam allahumma salli ala shafi fi jamii lanam allahumma salli ala mustaahi daari salam fukk da nga mel ne ku saraxe ñeenti junni libidoor yi wurus te da nga am mujj gu rafet te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra te ci mujj gu rafet ngay deexe te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq sa borom mooy féeteeg moom fay ko yow nga selanglu te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag loolu fonk ko. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca kane.